denk la kaddu yi ñaax la rek tamit moma taxono juk tamit nak lenn bëgg na ko xam ndax fokk na lool mo jitu lepp moy base bi waxtani sa waxtan na ci sax ak dada waye dafa fekk ni say kaddu yow ñoma toy mo taxone mané so ñuy dina ci waxtana ak yow ba xam Alla sama la ko pour la sala la la bongo préparer ma tafa bongo na ñew na ëndalé piano bi ndalé piano bi dimbalé ma piano bi xawma ko dimbalé ma piano bi ñi def musique bi ambiance bi est-ce que ça va est-ce que ça va ki suma ko ba da fa yow jaraba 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 ba bundi bi ubil ubil ma jël sama sel ubil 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 lamay jël sama sel grawul non sa maintien grawul dimbali ma nga dox ma sama sel grawul je vais pas parler am problème jena ba